Bonjago. Bonjago. Way ki hana ne ko tibi ne. Bonjago Zanu. Zi. Ya daf da re ngeke ham nga suma tour nga ma oye Bonjago suma. Ha do jago. Legi suma ne ken jago nak lol ma suma tour. Ah olo vire ndio ni nga don soko bañe dafa fek. Ay bañu malu ma don way lol du suma tour suma. O suma lo ne won fi boy jola wala boy. Ba ma ham ne jola la rek wala serer la wala suma. O ma suma tour rek suma. Deglu ma suma. Dafa am lu ma don bëgg ñu waxtaan. Boy, what time like boy? Every time the autumn meeting, you need meeting, meeting boy. Many political party. No, no, no. The problem. Do you know what I'm going? I ain't talking to the fellow. I'm gonna gain a new boy. Wow, balaga gain a. Boy, so you say you're the fidi. Boy, now yo, ya pasa so koto gain and they do konte dogi ya pay. Many pay bambara bumade kaloron gulosta. Di konte dogi ya pay. Ah. Soy dog mburu da nga set foko emalé won di dogat benen mburu boy ya nit ñe dekk fi lek su ñoré ñepp ko bokk ay bal sa juko socialisme yi nak man juko communisme yi ni man bokkuma fi America la ya pa bis moko jëndé I need to make sure ma konté ko xam ñaata la ci déssal man nako jëndal suma xaaliss sama yow mako jëndal jago 6 tonde jago musu ta 6 li yow musu ma gis jago bu 6 nga confuse 6 ak économiser non non économiser li 6 la ba mané man ma check the app comme capability wa même ñun ay nit lañ fi dékkal ok ben understand té ñi gan lañ ba légui nañ leen hédjal ñu boka ñom luñ am fini bala gaay di commencer liggéey bi lifin suñ commencé liggéey bi paré lolu luñ wara def la ñu def ko way fu tokki am nga sahalis té amna ko wa ok yow jëndal su fayé nga bay ko mu opun nonu gaay lék dé ma la non dé borki dé ba fi nga fék ma toga ruuy nga lék ruuy bi yépp té fayé ko ma la ci dérem yaw mbaxal bu fi togon kan moko lek su melone ni yow kon du toga mbaxal bi mané kara toga mbaxal bi du mom lekulo mané ya ko jenn wa du mom moko toga te ya ngi ni diko sisse ya fay sa mburu yi ya ko jenn wa en tout cas dal luma la wax right man muñal gaay rek da gaay ay amul ay jukam muñal yoy nonu xalis bi ci man ni nga socialize de socialize wa fi capitalist bi america la de ay wa balal ma nga o gaay ñu ñew ba len ñom ñaar ñew dama am no bu ko waxtaan ak ñom ñan suñ jum mes ma jëw ya ngi bu ko minay ci ko meeting meeting ni boy jogal dem rek waaw jeri jef jogal dem rek olé rek ni su ya gëna ñu sox boy té wana la bétay lu nekk manki america bam dess belta ay jëndal na belta nak waay yu tan ba yow may ma la lay ñoko dé def ay li ni suma ah té bu sox la ki ramalu ko jigati Oye, Blay, sama sister, ma ayo okay lah, ayo toh aku meeting. Ah, ngalang lah, wah, ngalang lah, ini tadi. No, nama li, like, nama concern, like, corona bini, boy. Sayon ni, aku sengaja. No, ma jimau lah, salon ni, wah, ayo toh, boy. Ma sister, sister, bimu gi, okay. Wah, mungi, fine. Kili fakir, bi, ote wat, nalum buka this time. Alo, lum, no, hana, ngal, like, connect, bi, guys. Nah, dapa, buka, dapa, buka, lum, lum, buka, tegal ni. Wah, yang gi, okay, nda. Mungi, fine. Yo. Corona bi forma line na.
ni da su ñëw waxtaan ñoo xamu da ko war ne official sa ci waaw da ko war ko di ko te suma ñi nit ndro bu ke ñoo sa ñu doori ko way mo ñi ma social distance ni max la gis ni max tay la jomi man sa yu nekk suma joge fu ken ngeen jom way do yow lan la bebe so te mo ndro yow ben ngeen am ak en to yu net ye no do boy ku do to man mi ma don to leer na man yow la boy ndo bi ñu don to ni mi do na sa lolu mo tagen sol max ni dafa o be pare sa man dafa am luma len bëgg wax gis ngeen auto bi suba ngon guddé be ci ma bëgga sof man dama sona fi ñewuñ fi ni pour ay everyday ngeen honnêteté duñu reuy ak ay wax yu jujjé man dama sona yow ku sop nga bu joxe nga melni xemess ku sop nga deeng nga balal len ma len oyon parce que bolem ñewé bi légui waxtanu ci man dama faté sax yeen nga yoro na quarantine quarantine len quarantine préparé ki wax yefi luma wax ré pour arni so gisé ma sol masque pour arni ñi la fofu lolu dafa nit ñun kay ñu ñu ki né ka du toxo nga né dafa lay lay bu lay bu mel naka ki toxo bu mel yow war la wax lolu dé yow dé ki su amone ko na wala na bu ya nga deugal nak yow ko na nga corona nga bëgg mako wala ni ken corona wut fi baye ki du woré wu né dafa corona yo da nga dega muy saxar rek so gisee moy waxtana yeen ay saxat yoy nonu du original de yoy du original saxat de ki extreme saxat nga man ma ngey saxat te ma mom ñoo nekk ben nek kon yow am nga ko yow mi ñoo jema advice parce que yow kérok de nga na yow ya nekk fi ci wan bi di ko rasal bo ya mom yeena ngi kotante ci bir wan bi kan mo la wax ni rasal nak ma gis mako rasal bo ha ba magi nak nga ko nak de magi ba lolu mo tax yow lu tax ki so ha rasal loko bo kan mo wala hasa worki wa rasal lo do wax bi de yo ya nek di saxa te ki mo nek di ki dew ci def mas yeen ma fegal fi ngeen bu ko fonante nak har ngeen fate ko ni ko yo ak won ga corona be paradi ak noko jege corona be da e tay ngeen ko dogatal tay ngeen ko dogatal bu ñewé wan wi ba ne luma wax rek ñun ay gën ay gan gën fi modou musa ñun bala ñoñu gan nañ way xamna ñu nekk ci dikka bi corona mo nekk di dem ci dikka bi te ñun buñ doon ñew ñun yépp jël nañ ci test te ñun yépp dañ négatif kër amu ci corona lañ ci xamuton waaw result ya ngi neesuma paré ma ñew jox dédé ba du lolu sax pour xam nga fi pour solin génné ci biti la wax nga ñu ñëw duñ mëna ñew fi paré ñu bayaleen ñun ñu am corona paré ñu ñëw ñew di du kay fu nekkal lé duga lu sabli fu nekkal lé duga tam duga na be india lé da legui luma wax rek moy pour ñu gëna bay suñu xel ci biti because da ngeen de gëna di dem di jëw te dëkk bi ni yeena ngay ju use public transport fo mané xam nga lan la wax bi dem na ñëw na man dama soona gis nga man meeting suba meeting gudi mënuma ko fi kenn amut fi time fi america la man neeg bi sa la len di bayal dem outil nek sa neeg bi soxna trop way mané dama nga melni saku ñam bi ni le c'est tard ouais da la ñun dañuy waxtan rek ay move yoy gis nga magi sa miti yu bari ni la lay le merde dañ tok fi di ay miti la fi indi taxo bi yow miti bi sa lu tax nga oté ko sa waxu lo len oyé suma nga dem straight ci corona bi ah kon lu gay joné dañu dem motax nga jog di ferib li say lak bay sa miti yi ni miti yi nga wara bay boy miti yi fi ya nga yoy nonu boy on est dimbalé yow demal wa yow meeting mal ni politicien demal wala musa suñu test result ya nga ni nak so paré nga xol kay toga gis nga bul jappé luma wax ni be nga sémer xam nga dafa nekk lo xamné wala fi ñu né ku ndobin ré sama bo sénaté lu ñuul daw understand man xamna fuma jaar ak corona motax mais aussi gaay wax yépp dama ko wax ñun ñaar la won légui ñun fo xam nga ci biir apartment bi fu ñu bay suñu xel rek lolu mom dégg parce que mën na ma tié mën na la tié mën na tié ku nekk waaw dégg so lolu la sé bañ nak xam nga motax mëna ñu jël précaution way du pour tumal len da ngeen ko am ak yoy nonu luma jaaxal moy dañ fi nekk like a week or a way yeen because of yande lu non saxare motax ngeen dafa di so ci comme num ko waxé la no len sore mak sa naxare gun mare way no len ko defé xam nga sanu num ko waxé sanu dafa ñoni ma kene ngeen saxar saxat yu yo xamné ku nekk wa baxna pour ñun ñu joggé du plein ba paré ñew suñu results ya ngi ni nak no xamna tan mo xamna te yo mom corona ci yu na la dora ci ne dora ci ne japp sa na ma japp di ci sa wax la rek mané bu ma na re japp sa na ma japp yo ba ma sama mo re gay legi suma ko kala chef bi mo ko kala chef
Ah, yow suma koko kolo chef bi nga ko wo sagu. Dango nan kati koki ki ding ko sora ding ko tola le. Eh, yow tamé suma xalé bi. Bay lolu way. Sa xalé gi dal nako na faaru ñom. Na ba mo ndok bu mdo ne xalé. Na faaru morom. Duma la gisé ni. Sa bot ya ngi yalé. Ko di fenen la né du way du ci mo. Anyway, wax bi ñaar la. Ma dal suma badé moy ñew. Da xamulo fi bet restaurant bu té seafood. Danga ne ne kané na xam nga ñun jey insli restaurant yépp la tecc waaw boté nga bi mu xamna danga badé bi mom duñ ko bayé next time waaw do dégala do dégala parce que sa badé bi mom comme ñu tejé restaurant yi xam nga because nanguñ nit ñi dajalo waaw lolu mo la waaw so légui dañ ko bayé next time rek waaw ok am problème yalla ñaanal rek waaw ñana bu badé bi mom ñaxtaan nga yam bi mom man mak la ré nga jigen do ko la jata mak la ré tay mak la waaw man dé xalé bu ndaw la amna yama mak sa zi wow yalla ñono su baraka ay ñoy bay ana system bi mu la tega ak contane waxon na la olof ñu ne ku yoddu saxat ha gis nga moko dafa indi test result samini won mako ñu waxtan waxtan mu ne mo dafa am badé kan mo am sa mune restaurant la room pour dem mané ko nak ah xam nga jeyins li tej na di cabinet su mu no tej suñu cabinet sa tej ko ah mané ko fi governor bi yeb la tej restaurant ubi wut waaw mané ko bi ka na badé bi dang ko baye bi benen yoon légui nak right dang ko bëgg surprise kan nga bëgg sa bay olof ñu né ah ko bëgg ak na ñëwën tani xam nga ko xam nga soy must be somewhere ak madé waaw xam nga soy outil jeen right sipa sipa mo gëna sér right way da nga sa ni sipa sipa ci bir geej pour am gën bandi boy la nga tégal ndo bit ñam légui xam nga luma bëgg right dañu organize surprise birthday party surprise ko way duma tek da boy waxuma la ma bu gën yow xamna né sa xaliss poupi jaan la duy feñ tiir sa xaliss okay ya ngi lé man dina ko def fa dé ngay sin sin yow ya koy rest dé way mé ma nak bul fiñu wona di côté dog ya paye yuñ fi jënda mako jënda yépp bon yo dalé ma res yépp fali bi bo yépp bul invite kenn ci biti nak samba alarga non invite nañ ko def ñun for bo sa private li bi corona private birthday légui dina call anti awa right defaral ma mit fali bi bo ak chakri bi bo chakri ebe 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 ak grill lam Grill lamb diaba wow ki mo meuna fajj ko li boy ci kané wo ko mo def kané na nga gassé lek na wo mala nga jëla fer bugal ko ci biti ko ni mo def ay kam ka res nga mbir mi kay boy ku lek war lo ci am loy commande la non la def la ko fa so affaire ba non yo li yel rien champion yefi bak lay def yo tamina nga mo la gissé nga li ni dama xamné rek ndo bi dang ko bëgga jaanu ni rek ah nga wé di ndo bi ba woro na def ni sa sou patibilifini sa nga jema gënélu ndaw li gën do antuji aw ak yapp yu bari bo xamna fuma jende da nga invest dama bind ak cake bind scrub investor wow whatever nga invest rek you will yield a result yu ko soy def ni ken duñu deg da ngay sop sometimes non point yo def ni ken duñu deg say yu magi nga wara bay nak ci ko yu gambia legi yangi america america boy fok mu li boy wa diana gisulo yu ma dem ni ya Hah? Mana film? Hehehe. Lagi nak sopan eh? Right. Di satu dia lagi kodif. Satu dia. Lagi by Friday. Right. Di nala jom kat demal masih beri ki jom aja nak mau fusi puma nak fanga jalan mau ripsi ini. Ripsi yo def pur grill lamp yo yo non. Wah. Info so lain mungkin jendok. Wah. Yo ulma kusi anti awa. Ay jom kat jam hal esperan. Lagi anti awa nade. Oleh lebih yo dengan nade kau buat musaf kani. Ya. Di jas kiri lu saf kani rek lamun. Ole lebe mit pay yoy nonou ak ebe bi di jass ki ci defaral nako e yow jox ma halis bi ni man dina ligante wa non do yobou ko fa rek man suñu pare ñew dina len wat dina den dañ ma jox bi lu ma fay lek wa yeb lañu
Do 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 sponsor dara sa do doli ndaw si dara sa do ko jëlal drink sa wala ndox wa yow kay restal rek yow restal lolou rek suma yow after party bi ñu ñu xol ñu jëma calculer na sa xaliss popi jall la kenn du ko gis xaliss popi jall la meke nak baana waro ma jëma dugg ci bir jëma relax touti wa way dama dem night dama dem night comme que say yekala rek suma yow ya wara invest Why do you think you can tell me if you did? You're my relaxer, you prepare, you're the madam night.